génneel li nga yor na gaaw mais kii xanaa dafa mandi ñu nay agresseur la ñu mag génneel li nga yor wala ma ray la na gaaw hey dama lay jëm de doo génne koppar gi yow. la ma ñaari paa bëggoon agressé. bàyyi li ngay wax ay pa. waaw ay paa kay mais dootuñu ko defati Malick li ma leen def. mais xale gis nga Malick mi li ma ko may dafa ëpp dafa bëgg ay doxaan booy bi ma mu aan ma ay fanta la ji sulu xuu yaay bayam de. xale may bàyyam mooy lan loo bëgg a wax foofu man xaali ti ma connais bien ba may toll ni Malick ñàkk jariñu rek laa xamoon xamoon ay doxaan yooyu de wondeelu potolam bu ne ma taxaw fa e xaali xaaral ma ñëwaay ma dugg si biir je vais boire de l'eau. père xaali ñëw naa de ki mooy Fanta. Malick paa bi wax na de kii lu muy daw. moo ma jaaxal di mais amul problème kaay ñu dem si biir ma présenté la sama papa. Suluxu mon père où es-tu. père indil naa la Fanta de père xaali moom mi ngi daw rek xaw ma lu muy daw waa père lu xew mënoo wax. tëjal ma sa làmmiñ Malick ki nga àndal nii kalamam ji am na lu may jox am na fu ma ko xàmmee. père pare ngeen yéen wala. adduna tukki na mon propre fils a anticipé ma mort. waa mais père lu xew. waaye noppil mu naan day wax xam naa ni lii nga yàgg a manigancé bëggoo lu ma dee nga donn sama kër gi. waa mais kii lu muy wax nii. waaw Malick mi du noppi visiter gel bi nga àndal visité ko day denc ay pistolet ci poche bi xam naa ko ay pistolet lay denc ci poche bi Malick bul ma xool visité ko laa la wax day yor ay mëkk doom. waa papa kii daal doon wax sànq dafa ñëw pour nuyu la de. bu mu egsi de bu mu egsi Malick. waa kii rey na boppam de mbëkk na miir bi yow. nijaay. hey Malick tey ko balaa muy génne maq doom ji mo ndumbe ana Malick. nijaay jox ma dépasse yow tam ma dem marché moo ngi naaj. kon dama doon gént ndumbe alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf yàlla sunu borom dépasse waa demal ci pulo mu jox la ñaari junni ba ma jóg. nijaay ñaari junni nag mosoo ma jox ñaari junni dépense de. jëlal maa la may weccet bi ndumbe maa la ko jox adiya si yee bi ma yee qui m'a sauvé la vie ma femme mon adorable ndumbe. waa man fàtte woon naa la wax sax Malick nee na dafa am gelam bu mu la war a présenté moo ngi ñëw léegi. hey bu mu excédé le rêve est en train de devenir dëggantaan ndumbe tëjal ma buntu kër gi na gaaw. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.